أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلام وبركة تقود بها للشيخ القديم ما اختفت ورديت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين barke borom Touba lii ab wolofal la bu jëm ci xasida yi borom Touba yi bismillah fii la tàmbale bismillahi maa ngi sant buur yàlla julli ci Mustafa ndawal buur bi yàlla alhamdulillahi ala alxadimi zil juudi wa tafdili wa taqdimi moxtaar ne xasiida yi lay jublu ci ay bayit ngir gaa yi xam tafarlu moxtaar ne xasiida yi lay jublu ci ay bayit ngir gaa yi xam tefarlu koo xam ne nii jàppul woon na jàpp xasiida yi te gëm bu wér ta topp xasiida yi lay sargal ak di ko way ñoo wuutu sëñ bi ñoo waral muriid yi way su ngeen ma dégloo man ma dellu xamle ay yëf yu rëy ci mbindi mii di àggale seen njariñ ya ak teggin ya war na noo xam déglu ma kon nga xam fi mbir ya gaayalam xasiida yi ñoo kewe lool ñoo sell ñoo bari mbóot bari njariñ te manafal xasiida yi ñoo kewe mboolem jaamu gu waay di def lii la borom bi taamu duuna makaatibil ibaadaatu maha taxarrubi kullal mazaaya jamaa waj'al madaa'ihi lahu wassalawaat fawqal ibaadaati ma'an wadda'awaat xasiida yi ñoo kewe it bépp sëriñ bu tarbiya bu tarqiyaak ñoo am njariñ loolu du tee ñu wut sëriñ bu topp ahmadu mi ñi di ko rey tey topp kitaabati faaqat suyuuqat tarbiya wa kullu xayrin wa suyuuqat tarqiya xasiida yi ñoo kawe koor guñ nangu julleek aj ñoo ko kawe del jàng loolu du tee ñuy julli ak di jéema woor ngir sant fi ahmaduna mi senni ngóor waj'al bihi nazmiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaatil lawmi waj'al kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi xasiida yi ñoo gën a gaaw ci am muriid wu soobu yoon dalay fegal pexem mariid xasiida yi dalay xamal lépp lu baax loo war a def dalay fegal réer ak naax xasiida yi tax na ba ndaw yi jéem a baax gaa yesa sax ñu mujj nañ di xotti baax xasiida yi day yokku mbég di yokku koom dalay keweel yokku la it lii di xoram xasiida yi ñooy yokku sun wërsëg yi ñoo ñuy fegal tawat yi ak gaar-gaar yi waj'al tawaalifi misla murshidi wa badani saxex wa qalbi arshidi bajjalani imtidaahuhu wa salaba ilayya naf'an daa'iman fansalaba alayya munna bi ulumil asfiya wa bi kitaabatiya kulla daasfiya mboolem la gaayu baax ya maa si bind génn xasiida moo ko gën bul dind xasiidati faaqat qasaa'idal kiraam wali taxuudu abadan xayral maraam ku leen saxal bur yàlla mii jéggal ko jéggal gu wér gaaya sa sax xam nañ ko xasiida yi dañuy defar di jàppale muriid bu koy jàng mu far ko àggale xattiya yuusilu muriida tarbiya lizil jalaali wa muriida tarqiya ku koy jàng du fi yemee ku jàng ko te lii ma wax ku bëgg a xam njarabu ko mbooleem xasiida yépp ñoom ña nga arash xasiida yi fu mu fi jibee yëngal arash warfa li arshika al azimi xatti yaa man maha maa saani bil xaqi fu mu fi bindee aras yëngu di jaayu soppeem ba muuñ malaaka ya di jaayu fu mu fi bindee malaaka ya di sabbaal aras yëngu sunu boroom di naatal fu mu fi bindee malaaka ya di sabbaal
aras yëngu sunu boroom di naatal iza katabtu tazza arshul baaqi wa sabbaxat malaa'iku tibaaqi fu mu fi bindee yàlla jox ko ngërëm yi yépp mu tee mu ñëw di jox muriid yi fu mu fi bindee yàlla yokki maqaamaam muriid bu leen saxal rawi moroomam muriid bu jël xasiide yi de raw na kenn du ko jot gaa yi dogal ba wéy na muriid bu jël xasiide yi de raw na kenn du ko jot gaa yi dogal ba wéy na sëriñ bi ne léeg-léeg mu gis fi waayam mu kawe lool ca péeya ak ay ngërëmam du xam kañ mu tàbbi sax ba àgg xasiide yi ka yóbbu moom bam àgg def ak dindi dénk na ko xasiide yi falak folli jagleel na ko mbindam yi def ak dindi dénk na ko xasiide yi falak folli jagleel na ko mbindam yi déglul ma wax la yenn yaag seeni njariñ góosa jël taqoo ko am ngën gi njariñ am na sa yoy ku mokkal ko du tàbbi jëhannama si ndimbalul borom bi am na sa yoy ku gis ko dal di tàbbi aljannatu nañ maa si gëm dogal bi lii war nañuy sax di sant ahmaduna ci mbind mi ba ñuy tàbbi aljana fu mu fi masaa waxe moom saa téere ba nuurud daarayni la wax mooy téere ba am na ñu ne sëriñ bi daana ko jàng fonkoon na ko yàlla nañ ca sax di jàng mafatihal bishri ku xëy te jàng ko mboolem say bàkkaar raxas na fomp ko tuxfatu moom dafay defar ay walliyu koo xam ne nii daa yàqule mbaamu jayu sëriñ bi ne jaalibatu moo wuutu ko ci ak defar xasiida gi nan fonk ko jaalibatu dafay may wilaaya sëñ bee ka wax demal nga yëri téere ya jaalibatu day tarbiya di tarqiya day tashfiya ku jàpp ko mu yóbbu la mawaahibu buñ ca saxoon dara du jeex day yokku mbég di yokku koom di tax nga féex jazbul xulóob dafay xëcc sunu xol yi muqaddamaat dana baril sun jaamu yi jazbu mawaahiboog muqaddimaatu ñooy ay fasam yi lay cëppeel jannaatu rabbi bi ma yashrahu day guddal fan boo ko saxoo ku sóoru la yaa koy man jaawartu mi ku wattu ko dee su ko laaj kuñ ka fi suulaali du gis gaayay laaj jaawartu mi ku wattu ko dee su ko laaj kuñ ko fi suulaali du gis gaayay laaj min nii li man lahul wujuudu wal qidam ku wattu ko dee su ko laaj bàmmeelam matlabu shifaa i moom ku ko saxal tawati xol ak bu yaram dootu la dal saxal ko rekk subaaki ngoon di jàng tey sellal kon nga mucc si ràgg yaa man yaruumu dafa kulli daa'i falaa tufaariq matlaba shifaa'i allahu min kulli karim ku jàng ko sab kaamil wàccee nga ko ba xatmu ko matlabul fawzeyni day aat jëmm day maye ay xéewal di la jox jàmm toxfatul awwaahu day far bàkkaar inam na abdallahi day fekk gaar-gaar xasiidak midaadi ku wattu ko xarit nga yow ci ngën gi nit kon fonk ko ku wattu ko bur yàlla jéggal yaayam tabbal ko ajjana mu ne faak doomam xisnul abraar ku koy saxal mu aar la dootoo fi gis loo xam ne nii gaar-gaar la xasiidatu sin diidi moom day musle ci gàkki yeek musiba yi day àggale wa kaana xaqan day joxe ay xéewal xasiida gi luñ ci jàng siilim doyul bari na ay wooy dégg tey te ak siwul te booba kat wakaane mii moo ko randal bari na ay wooy dégg tey te ak siwul te booba kat wakaane mii moo ko randal sëriñ bi ne jamono jii fum lëndëmee minenu ak wakaana ñoo fay mbërmee ilaa siwaaya bi shaqaa'i zuhaba ku wattu ko dootul bew ba bis baa tanwiiru suduuri day neexal xel tabaax na lool si waaju gog daa gàtt xel asmaa'u ahlu badrinil kiraami day tarbiya day tee nga am malaame alaaman ku koy jàng yonen bi day teg loxoom sa bopp yow ba nga noppi wa inni sammaytuha fu mu fi jibe yonen bi day déglisi ko ngir buur bi seeni njariñ kenn xamu ko bay lim ko bàmbaa ko xam ak ña taxoon mu def ko mboolem xasiida gumalim ak ya ca des ñoom ñépp a yam góo ca jëlit am la nga fas seeni njariñ sëriñ bi rekk moo xam ko murit bu ne moo koy xamal lool doy na ko
pas-pas rek la ñuy rawee ci sëñ bi góo ca jëlit fas ca liggéeyal sëñ bi taxoo ko rek di jàng yow moo lay jëriñ murid bu koy jëllal du gaaw a gis njariñ taxoo ko rek di jàng yow moo lay jëriñ murid bu koy jëllal du gaaw a gis njariñ murid bu ne am na ca it wu gën ca moom mu jàng ko na dem talaaj ab sëriñam malaat bu ne day dem te seet doktooram ndem daa tawat te dal di naan ay doomam déglul ma wax la yow mi jug ngir jàng xasiide yi ci xeet wumu cim njàng su dee danga bëgg duruus xasiide yi laabal ta set yaram wi ak sa sër yi wutal gët sol lu rafet bank tànk wét ci barab te teewli it doog a jàng wutal gët sol lu rafet bank tànk wét ci barab te teewli it doog a jàng tuddal araf bam leer nga door a jàll settantalal baat ya te teewlu sam xel xasiide yi def ko ne waxtuy julli mbaate mu raw ñoo gën a màgg julli mook alquraan ñoo bokk seen teggiin ya wa udda min aadaabi toppal wayya wa udda min aadaabi zikri zakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbila alqiblati zaata rabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayyiba raa'ihatin iz laa taqlu majaalisu zikri idaa maa najlu anil malaa'ikati bistimaa'i wa muuminil jinni alal ijmaa'i jàng xasiida yi di waxtaan bon na di lem ko ak di teg ci suuf de ñaaw na yow miy jàng di yëkkati xasiida yi nabaat bi neex araf yi leer ak daaj yi daajal daaj wusañ bu mag bi taamu woo xam ne nii bu noon jalañ doo fomm daajal daaj wusañ bu mag bi taamu woo xam ne nii bu noon jalañ doo fomm bul ngistal ne fi di yànjali baat bul yokk bul sa wàññi donta benn baat Cheikh Bamba daana wax képp ku baatam naqari mbaa muy yàq bum fi jéem a rim koo xam ne nii daa tele jàng na teewlu boo leen joxe alal yi tey xerawlu am na sa yoy yonen bi day déglisi ko almalaul aala de ñoom duñ wuute ko am na sa yoy sëñ bee ko def ci jawwu ji ñuy toraxal mbooleem ñu bañ jëmmam ji am na sa yoy seen mbir ya ñoom da koo dëxëñ am na sa yoy daana waxit seeni njariñ xasiida yi sëriñ bi fonkoon na ko lool fam ka tegoon dafa kawe te màgg lool am na sa yoy daana ko jamb sax di naan daan la xasaay di jàng ko fu mu fi fanaan léeg-léeg sax ñu jàng bam far soppiku kenn génn di wéy fereem ya ñoom far dabi ko léeg-léeg sax ñu jàng bam far soppiku génn di wéy fereem ya ñoom far dabi ko léeg-léeg sax ñu jàng bam far soppiku génn di wéy fereem ya ñoom far dabi ko ahmad al xadiimi fu mu daa soppi ko xasiide yi lañ fa béral nañ soññi ko man muxtaar maa ngi woote si mbind mi saabaat sa kaw ñu far fi sant ahmadu mi xasiide yi ñoo gën si ñun fuñ mën a aw ñoo gën a gaaw ci waaju gog daa bëgg a raw gis naa fi ay ndaw yu daa fi futbal xasiide yi tax na ba dootuñ gis bal gis naa fi ñooñ coluk tubaab banañ ko xasiide yi ñoo tax ñu dem ba seexlu ko gis naa fi ñooñ daawunu julli waxtu xasiide yi tax na ba duñ faat waxtu xasiide yi fam ñu jële dee su ko lim xajul sax ci ay këyit nañ koy lëm nañ moytu it seytaane tey taqoo duruus yëf yii di xew ci sunu biir war nañu rus jàngin wu waay taamu ba di ko jàng bul diingat waneen wa des cim njàng ab jàngkat du noonu ay moroomam du ngistal du yàq ay moroomam mboolem ku denc ak ki ñaan ci biir xolam du jëriñu ci mbind mi du am xoram xasiide yi deesu ko fop ngir àdduna mbaa bëgg a siiw gaa yi laxas de jot na xasiide yi warul ñu ci rawante ci daraja ak nekk fi notante loo mën a gis ci mbind mi del noppi ay gént it bul nettali say soppe koo fi gisit warmal ko yow bul xeeb ko yàlla borom bi mooy defal kum neex ko xasiide yi bum tax nga yëg sa bopp ba jàpp ne yow yaa fi gën nit ñépp xasiide yi yow loo ci jàng xeeb ko ku naw jëfam yàlla borom bi réer ko sunu yoon wi kat bari na lool ay pakk yuy gaar murit fa xeela waaj ba jekk xaalis jigéen moytul ma bëgg daraja yii yépp day tee nga làq maxraja xasiide yi boo ko jëlee léppay ñëw àddunaa ki waa këram daat lay biiw
seytaane mii du deñ di yàqalum murit fu mu sóoboo sa yoon wa gën ngir doon murit lu waay am ci mbind mii de jomm ko nañ yéene ko booleeg di dox tey topp ko xasiida yi ku soobu ko dégg lu ne siy bon bon ak gaa yi di mer futtu fu ne aw yoon wu baax mënul di ñàkki nattu sëriñ bu mag bi moo fi ëppi nattu doxal te wéy bul déglu yow waxkat yi wanal gannaaw ñanaa bàyyil xasiida yi doxal te wéy bul déglu yow waxkat yi wanal gannaaw ñanaa bàyyil xasiida yi ñàkk tawfiix weesuwul di wan gannaaw xasiida yi na xujju toog ak say xaaw ñàkk tawfiix weesuwul di wan gannaaw xasiida yi na xujju toog ak say xaaw mbooleem ku bañ xasiida yi de alku na ña koy jàng ku leen fi noonu sànku na nan dellu fonk mbind mii te di sellal nan bàyyi jëw te bàyyi fen ak di luubal nan dellu fonk mbind mii te di sellal nan bàyyi jëw te bàyyi fen ak di luubal sàkku xam-xam booleeg liggéey mënta ñàkk gëm sëriñ bi xasiida yi bum di dakk man maa ngi tuub tey jéggalu sëñ bu mag bi yéena laa am te xawma kat tuubi ruubi may doxal ngànt mbooleem ku gis way yi mbaa mu dégg na ngeen ma baal sama njuumte yi diglewuma mbaa may tere daay laa biire kum doyul nag waccal fële jërul dóore diglewuma mbaa may tere daay laa biire kum doyul nag waccal fële jërul dóore sant naa man xasiida yi ñoo ma tegtal saa sëriñ ba may senn ngóor du am duubal Cheikh Bamba mi amutuk kem dootu am maas gaaya daw jug dem toppi ko ñoo amuk sens taxaw naa fii di ñaan sëriñ bi ñu teddal ñu am pëstéef ak taalibe ba duñ diibal taxaw naa fii di ñaan sëriñ bi ñu teddal ñu am pëstéef ak taalibe ba duñ diibal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf borom Tuuba